asalaamaaleykum yéen ñu baaxoo di suivre seen chaîne bii di informatique facile tey ñu indil leen nu may récupérer sama photo yoo xamante ne dama ko supprimer woon léegi bu ko dee récupérer dañuy dem Play Store ñu télécharger application bi récupérer photo supprimer extraire image man télécharger naa ko ba pare dañuy def directement ouvrir pour mu gaaw def accepter application bi léegi da ngay ñëw fii rek bés lancer la recherche ko 400 500 600 700 800 900 1000 1200 1300 1400 1500 photos 1800 photos 2000 photos 2200 2300 2500 ok léegi nag photo yi ñëw na récupéré naa lu tolloog si 2000 et quelques photos yoo xamante ne dama ko supprimer woon di leen indiloon di leen dox dig daje ak suñu beneen vidéo di leen wax nag mu ngeen abonné si suñu chaîne bi informatique